salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne musibatun an tadrusa bila tafkir wa musibatun akbar an tufakkira bila dirasatin xakim bi nee na musiba la mu mag ci nit koo xam ne day jàng waaye du xalaat jàng mooy tiim am mbind lijjanti ba man koo wax di ko wax ba jàpp ne mokkal nga ko nga bàyyi loolu boo ko defee te xalaatoo jëfandikoo woo ci sam xel jàngat ko daanaka lam lay jariñ du bareeti boroom xikma bi sax moom da ko tudde musiba la far ndax nag mën naa am bu dee na nga fekk mbind ma nanga ko jàppe rek dégg maanaama ci luxa yam ca kon danga bisu seen nga jàngalu weddi la nga xamoon démb ndax boroom xam-xam yi ay nit lañu te ñu ci bari dañuy bind liñ xalaat su boobaa nag boo dee def loo jàng daal dina noona la doo ci dawal sam xel yow doo ci jéem a defaat beneen liggéey wala nga jàngat ko musiba lay doon ci yow waaye musiba mi ko gën a bon nag te raw ko mooy musiba moo xam ne dangaa jëfandikoo sam xel ne wéy sama xel dafa neex foo toll de xalaat loola sam xel nàccal nga ne loolaa baax te boolewa ci nag jéem a jàng ndax ci biir njàng dafa am loo xam ne ay xam-xam yu sax la saabita yu kenn dul contesté ay texte la yu ñëw noonu lu mel ni alquran lu mel ni sunna waaye itam lu mel ni waxi boroom xam-xam yi nga xam ne teg nañ ko ci alquran ak sunna yooye moom ay sawaabit la dafa sax kenn du ko randal waaye it am na ci xalaat yi ni boroom xam-xam yoo xam ne danga war a xalaat lu ci mënta nekk saabita te li koy taxa mën a nekk saabita mooy mu ballu ci alquran ba sunna bu loola amul loolu danga war a jëfandikoo sam xel ba ko waaye mu ne musiba mi gën a yées nag mooy de xalaat kese nag rek te boo boolewoo ci jàng su boobaa dangay demee sam xelum bopp te àdduna ak àllaaxira kenn mënu koo lijjanti ci sa xelum bopp moo tax li gën mooy di jàng la nga man tey xalaat di ca boole loo jàng comparé ko alquran comparé ko sunna suñ nuroo buñ bokkee lu ñuy wax nga xam ne loola dëgg la suñ bokkut lu ñuy wax nga sànni ko te xam ne baaxut ak lum la nuru lu jub bu jógewut ci alquran jógewut ci sunna te li ma tudde jóge mooy ñu bokk fu ñu wax jëm su boobaa jërul téye ndax amul njariñ loolu la xikma bi indi woon tey moom daal musiba la ngay jàng te doo xalaat waaye musiba mi koy yées nag mooy ngay xalaat te doo jàng ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullah